téléphone lan fiy jaay borom Mbàkke Bawal fi mu taxalool maay jaay ñembe ak too ak mayonnaise ak sandwich keneen lu fi indi di ko jaay na yow la jamono dafa doy waar te jamono dafa toj te dina bëgg xale bi dem ci yoon dañuy bañ mbooloo buy dajee ñëpp a fii ñëw indi ma fi góor jigéen indi ma fi ngir ko bon presse bi daal laa fi indi ñuy ñëw di jënd te xam naa tey di ngeen jënd boo leen jëndee ma wàcc tey ni ngeen fi bëree tey boo leen jëndee ma wàcc ñëw leen ngeen jàppale ma jënd tout dëgg di am nag surprise bu rëy rëy bii ñëw dama koy wax Balla Gaye mi ngi ñëw nga xam ne lii ma sumb contre ndaw ma tuddee ko nag Mouhamed Ndiaye gaynde sa tur bi daa wuyu sa borom sa baaxaay la kii mel sa cofeel ci yonent bi la bis ci mel sa cofeel ci bëgg say waajur moo tax ab bis ci mel nii place bi nag damay débuté cin laa yor boolu ñebbe ak boolu mayonnaise ak soble bu bari ku jàpp ne damaa yor xaalis sax ba nga amee waa nga foog ne wala amee bor ba ñëw dina fay amee lu ma kenn bor en seex yi en simo yoon la ñuy bañ nit ki dem yoonam la ñuy bañ nit ki bañ yoonam la ñuy bañ dama nekk ci yoon te damay débuté jëfin nit ñi def lu bon wala ngeen naawtal ma liggéey ma wala ma yàqu waaye sóor naa sa bopp lépp te daal laa sóoru sa bopp ay bon ak yi ambaa ki fole parce que dafa ndaw te xamul ni ñu koy yoree à part loolu daal yow yow mi yow yaa indi yow bii yow da nga koy jëfandikoo yow da nga koy jëfandikoo kat yow mais daal di tey daa yor dama nee de moo lii moo tudd xanaa xam nga sandwich moo tudd neexiree ku wala ki da ngay daal Lamine Samba jënd na 30 sandwich Lamine Samba jënd na 30 sandwich léegi nag suba jumeaux yi laa koy tuddee suba nag jumeaux affaire yi laa tuddee sandwich bi suba nag en direct la jumeaux yi laa ko tuddee sandwich jumeaux suba jumeaux yi nag yéen a moom sandwich bi suba incha allah suba sandwich bi jumeaux de affaire la suba sandwich bi jumeaux de affaire laa ko tuddee suba incha allah woo leen seen nit man woo naa sama yàpp suba daal suba ñu ngi laa tuddee sandwich bi jumeaux de affaire laa ko tuddee suba woote leen de bu jeexul daal seen affaire la bu jeexee seen nam la bu jeexul daal dina siiw kon ni la siiwee fii su ma dax seen li ma gën a ñor daal mooy lan suma sànni bi daal ñi laa tuddee Balla Gaye yow nga laaj ko loolu bu ma ko laaj sama yoon ci Balla Gaye bu ñëwee nga laaj ñu ko ñu naan waaw suba sandwich jumeaux affaire la sama nit maa ngi leen di woo suba sandwich jumeaux affaire ak police may. tey yàpp xar bu ndaw laay jaay. jaay ma xar bu xam góor ki may jaay yàpp du xam góor ñëppay fees ñu di toog nag xaw ma xam leer nañ ma wala leeruñu ma waaye mun nga yàq sax lay taalaa yow idaali yow idaali xamoo góor xamoo jigéen ndeysaan moo sincère benn sax lay taalaa idaali mun ngaa dóor sa loxo ci kaamil benn yoon namp naa def naa lu nekk mais teguma ko ay waay idaali sincère waay mais benn yoon man li moo tax si bi tombé en fay mënoo fay kenn li moo tax Kiri Dakar daanu Kiri Dakar léegi dafa poussière boot yaa ngi jaabante amatul position non mais fayoo kenn da ngay jigéen tu man daal Dakar maa ko di daal fayoo kenn mais mi ngi koy fay 2 mois de salaire nga ma yoreel mi ngi koy fay 2 mois de salaire moo la jiitu ci aar bu ko topp xale nga yow idaali bu gestu doxal sa yoon Kiri Dakar daanu na idaali bu gestu àdduna ku bi moo dal waaye doxal sa yoon yoonu bon nag boo gis yoon ba damay tiis
jarul jooy jarul jooy nit ku baax nga jarul jooy nit ku baax nga jàmm yoonu bande boo gis yoon ba dafay tiis jarul jooy àdduna ngi nii rek yaa fa dof moo ma jëloon 2 mois fayoo ma location fayoo ma salaire. Serigne Mor bu dee daal yaa wax bi ne te nga ko yemale mi ngi toroxal kii de Ida léegi nii di jooy Ida léegi nii Ida léegi am na lu ko mettre. ay partenaire man xaw ma site bi ku ko mais Click Dakar daal tombé na en faillite donc ñëpp xamandoo. waaw leeral kay. leeral naa ko leeral. ndeysaan wuy Ida lim la wayal. sutura amu fi tey damaa dem sama doom fa muy jàngee laa ni ko muy jàngal fay ma parce que 2 mois de salaire la ma daal yoreel fayu ma amoon yaakaar ci Click Dakar. liggéey ba nga xam ne amoo salaire noo amee doom. yow sa yoon new sama am doom moo jiitu salaire bi. damaa am doom ba pare soog am salaire. waaw yow naa ko leeral yow daal boo neexee song ma fii. mais artiste bi loo wax si loolu artiste bi. loolu leeree rek benn wax na am lu ma wax. ku la leeree ne. wàcc ci kaso bi ngay korite. pare naa ci. barki Seydina Mohamed doo ma tëj. yaa ma yoreel fayoo ma. yaa ma yoreel fayoo ma. def naa ay émission ci site bi. barki ak moo tax yéen man yéen waa xaar leen man lii ba ma koy sumb jàmm laa fi woote ma fi xuloo mais li may liggéey da ngeen ma ko iñaane foo ne dama ci am xaaj bëgg ngeen bëgg ma ko yàqal di xuloo ko di waxante lu ñaaw ngeen dem ca xaj fii kii moi qui gère ok d'accord dal la parce que fii jàmm laa fi woote ak salaam woote na fi génne ay aybu nit ak wax nit lu ñaaw parce que ku ne xamal na nit ku ñaaw ci àdduna moom ba nga xamee ni da nga am doom te amoo loolay fay salaire loo amee doom. sama doom jiitu salaire bi. waaw. Idaali affaire yi moo jiitu salaire bi. léegi nga andi ay preuve ne. waaw mais doom ji noo ko amee. noo amee doom. mais sama femme. très bien kon daal amee na daal yow. kam kii. waaw Baptiste Seck yoreel na ma 120 000 Idaali. mais bu dee yàlla may naa teraanga kay yaa ngi tukki di ñëw Serigne Mor. ma jaaxal mais na ko fay rek. moo ma jaaxal. damay xartuwaal. Serigne Mor atteel lii waaye Serigne Mor. su ko joxee Paul non Serigne Mor mooy atte parce que fii place am la wax fii place am borom Mbàkke Bawol la man dama fee yaatal dama yaatu wala fexe bañ dàq ma nag ak ma suul sama ndey ma bàyyi liggéey di ngeen gis loolu mos a gis seen àdduna bu dee tëdd dinaa leen feeñu ngeen di soo ma leen feeñu ngeen leen feeñu bàyyi naa pokos bii ma yàlla may leen te buntu kër jàmbur la jëla ko fii lépp ba mu kii xoolal lii place bu ndaw la bàyyi leen bu leen fi indi ay coow amel nga ko xaaj kay di nga ko jox xaaj te bu dee amel nga ko mais léegi moom tam nee ko naa di preuve ma ko jox xaaj ma ne preuve mu jox yow kii nga jël dàll bi nga jëflanteel yow xamoo dàll bi nga xam ne waaw baax na daal ni ko fay de non attends dama ni ko contrat mënu ma dàll instant bi sama marque numéro dafa jeex léegi nañu liggéey fin de mois ma fay la 100 000 loolu la ma wax moom da ngaa gaaw a wax ma liggéey looy wax da ngaa gaaw a digaate looy wax yow sa si tollul ne yéen ñi ngay amee salaire dégg nga yow liggéeykat bu ndaw nga kay looy jëlee employé man li may jëlee sama nga wàññi sama employé yi man kay damaa sopp rek man damaa teel a jël employé man ne waaye kay ñoo bokk ndey ak baay kii nag nit ku baax la nit ku baax la nit ku am yërmande la nit ku bëgg a liggéey nit ku xam liggéey la nee naa ko nañu liggéey luñ am bokkoo ko maa ngi moom ndeysaan moom deret bu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam mu nekk ci Pawlish moom dëgg la kon nañ ko jàppale ñun ñëpp dëgg la nañ ko jàppale ñun ñëpp nañ ko taxawu ñun ñëpp macha allah man loolu rek laay wax waaw mooy fan yi ñu gis ne aussi itam mu ngi dem ci plateau yi télé yi ñu ngi koy woo fu nekk muy def ay muy chroniqueur ci làmb ji tey nan nga gisee kaddu yi nga xam ne génne na ko jëmale ko ci làmb ji waaye làmb day diine day tarixa ndeysaan Pawlish nee na làmb du diine tarixa dëgg la xoolal ñaare fi nekk li nga fekke ak liñ la nettali waaw li nga fekke moo fi am ci làmb ak liñ la nettali ak li ñu nettali dëgg la
te Pawlish bu waxee ci làmb war na cee wax na dëgg. dëgg la am ci victoire ñun ñii dañ ci am ci victoire. ndeysaan ñun li nga am ci victoire waay xoolal waxal ci làmb ba kenn laal la. ndeysaan ñu gis sam démb Père Bécaye def lu rafet macha allah defal leen ko yéen ñëpp diggante Sa Thiès ak Balla Gaye ñagason démb mu rafet lan nga sentir ci loolu. man woo naa Bécaye. ndeysaan nee naa ko dugal nga bit. est-ce que dugal na bit. woo naa Bécaye. nee naa ko wallaahi dugal nga bit. ndeysaan nee naa ko dugal nga bit boo xamante ne nii. loolu ñëpp bëggoon yàlla sa loxo waaye noonu la mën a mel. dëgg la. ndax xam nga lu tax noonu la mën a mel. waaw. Bécaye ràbb rek a ko war. ndeysaan. Bécaye defar rek a ko war. wallaay. Bécaye nii rek la war a mën a mel. ndax bi àll bi ne tàkk kenn ñemewu fi. waaw. Bécaye moo xuus jàll kenn bungewu. waay yaa gore waay. moom dong moom rek. moo fi taxaw def fi lim fi def tey ci làmb. ndeysaan. kon ñun ñëpp tey war nañu mun a taxaw. dëgg la. félicité ko encouragé ko. te loolu noonu mu def noonu. ci fii may waxee nii nee naa ko man may naa ko ci mbubb. may nga ko ci. mbubb moom. allah akbar may nga ko ci mbubb. may naa ko ci ñetti abdu. loo mën a joxe ñetti abdu ak montre moom sa yëf la. waaw jox naa ko moom. dëgg la. billaahi barke alxuraan jox naa ko. waaw macha allah. loolu moom maa la ko wax jox naa ko. dëgg la tey boo doon am looy wax Balla Gaye wala Sa Thiès en tant que frère lan ngeen di conseiller. sa mbokk du sa mbokk sa bopp la. est-ce que yaa dégg. dégg nga ma. waaw. déggoo ma de. dëgg la. ma ne sa mbokk du sa mbokk sa bopp la sa mbokk du sa mbokk sa bopp la maa ngi ko doon dégg tey wolof bu leer naññi. sa mbokk du sa mbokk sa bopp la. dëgg la. ñoom du ñu àndee dañoo war a ànd bu ñu àndul dañoo war a ànd. lu leer nga. ñoom dañoo war a ànd di. dañoo war a ànd force doore mbaam dañoo war a ànd force. ndeysaan. waaw neex na xat day ànd. mooy ci gàttal rek sa mbokk sa mbokk du sa mbokk sa bopp la. sa bopp la am na solo. Sa Thiès mooy Balla Gaye mooy Sa Thiès. mooy Sa Thiès am na solo. waaw. macha allah. xaaral ma jox la waaw xaaral ma jox la Pawlish rek mu kii Pawlish waaw. waaw papa. waaw sama sandis na ñëw. sa sandis bëri yëpp fa la ñuy reeree tey. sandis yaa ngi nii di ñëw léegi mu ñëw. na ñëw. jeex na. jeex na. ok. jërëjëf.